salaamaaleykum mbokk yi rawatina bokki taalibe murid yi maa ngi leen di baaxe xasida gii nga xam ne sëriñ bi daf ko way ngir bisu yawmu arafa mooy ñaanu yawmu arafa may sàkku nag mboolem taalibe yi ñu jàng ko ci bis bi ñaan ci yàlla saafara tawat ji jeexal ko tàkk te jàmmal réew yëpp jàmmal réewum Sénégal ak réew yëpp nag te ñaan si Muhammadul Muntaxa yàlla yàggal ko te wéral ko ba li mu bëgg a liggéeyal sëñ Tuubaa mu def ko ni mu ko bëggee ñaanal njabootu sëñ Tuubaa gépp ñaanal taalibe sëñ Tuubaa yëpp ñaanal jullit yëpp bis la boo xam ne bis buy nangu ñaan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digg ci yu bari wax ci ngëneel yu bari kon nag ndegam benn bëccëg la occasion la boo xam ne balaa jeex lu ñu xam ci lu baax nañ ko ci wax lu ñu xam ci lu baax nañ ko ci def bokk na ca nag la ca gën a baax ci luñ cay wax laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir bu la neexee nga wax laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun la yamuutu bi yadihi alxayru wa huwa ala kulli shay'in qadir goo ci jël rek di ko bari la wax ci bis bi di jàng alquran di julli ci yonent bi di def ay tasbihaat moo xam subhaanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim wala subhaanallahi wa bihamdihi subhaanallahi al-azim والله الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا ولا إله إلا الله bu ko defee nag xasida gi nag nga ñaane ko boo noppee bu la neexee sax ubbee ko tëjee ko wala lim boo ko mën a jàng ko fasaade ci jullit ñëpp rawatina taalibe murid yëpp